cendring man ko defal oblique tourné ko def ay fantasy momit def ko bu baax bu mu xamné tendance xew rek liñ ko defara cendring tam bo bossé bossam machallah dañ ko def fer def touti babilis ci côté bi lisseur yépp brochine ko defako bu nice en tout cas fashion hair bi de xalé jigéni xamna na dinañ ci contact parce que nek na long voilà yex ñak la ba paré dañ koy fatali nek aussi day jël fer day jël brochine té température bi dem na ba 180 degrés donc ñom bu len nexé sax mën nañ ko boucler bu ko def ñu am ay cheveux yu boucler darlin nak defa nan desselatu ñu darlin mbokk jigéni nak ma ngi len di wax ni daw gaaw dem ci marché yi boutique yi n'importe où fi ñu mëna amé produit bi ñi bu surtout bu bess bi fashion hair voilà fashion hair couleur yu amna et taille bari amna aussi des jeux fer et tout ça Yeah.